sëriñ bi dañu sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéey أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين والتابعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñi nuyu mbokki jullit yi nuyób jullit di nuyób lislaam waaye nag di ñaan suñ boroom subhaanahu wa tabaraka wa taala suñuy kàddu fekk leen ci jàmm ak yërmandeem ak njéggalam. mu mel ni dañuy dellusiwaat ci suñ jotaay ak yóbbulu ndaw ñi muy jotaayu xam-xam waaye di jotaayu fàttali konte ci diine lislaam ji nga xam te ni moom lañu suñu boroom dénk. waaye nag ñi ngi doon jàngale téere bii ñuy wax aljawharun nafis. mu mel ni jël nañ ci ay leçon yu xaw a bari kon dañuy del si waat tey rek di sof suñuy kàddu ca fañ bàyyi woon bii weesu. ñu tolloon ci bayit bi sëñ bi di waxee wala yadurruka iza ardayta mawlaaka suxtu man lahu azayta. ñu war a tàmbalee kon tey wa fixlu say in nag mooy jëf bépp mbir xabla ay yaxlama njëkk ngay xam maa la nga xam te ni xakama la àtte fii ci moom mutlaxan lu man di doon rabbu sama boroom asamaan mimma bokk da ci la nga xam te ni xadd xaruma araamal na ko ala mukallafin ci mukallaf. xaddim jiitalal taalluma xamlu ala ibadati ci jaamu. wa fil kitaabi nekk na ci téere bi fasalu laaj leen ahla zikar ñooñ xam tuuba texe li man ñeel naka nga xam te ni xëmma yittewoona bi xelmin ci xam-xam ja nasar mbir muy boroomuk settantal. wa man tajarrada ku raflewu di taaxatil jalil ñeel topp yàlla mi aji màgg ja xabla taxallumin ci njëkk muy xamlu fa xumrun ab dof la laa nabil déet muy boroomu xel. sëriñ bi mi ngi wax ne mu kallaf mi daal di ab jullit war na lépp lu muy jëf mu xam lan mooy ay àtteem, lan la ci yàlla suñu boroom digle ak lan la ci tere. kon daal nit ki warta jóg di def benn jaamu yàlla wala lenn lu muy def ci mbirum àddunaam te waru koo gëstu ba xam lii nan lañ koy defee mu door di ko def, xam tamit lan moo ci àtte yàlla mu door di ko def. te lépp lu muy def it ci mbirum àddunaam war nay bàyyi xel ci lislaam fu ko lislaam yamloo mu yam fa, fu ko lislaam it wan ne ko nii laa bëggee nga doxee ko mu doxee ko noonu. kon loolu jullit bu nekk war na koo bàyyi xel. kon jullit bi war na ci moom mu xam lu njëkk muy jaamu yàlla. kon xam nga war a jiital ba xam ba pare door a jël jëf teg ko ci kanamam. kon nit ki wërta jëf te xamut. kon loolu bokk na ci li ñu xaraamal ci ab jullit muy jëf te li muy jëf xamu ko. kon daal na nga jiital xam lu njëkk ngay jëf. mu ne nag donte mbir mi ngay jëf xamoo ko te yàlla dogal mënoo koo jàng ba xam ko, na nga xool ku ko xam, boroom xam-xam bu ko xam te maanu nga laaj ko ne ko lii may def kat lii ak lii mu xamal la ca yàlla bëgg, mu xamal la ca lislaam santaane nga doon di ko jëf. moo tax alxuraan andi ne ci téereb alxuraan suñu moom andi na ci fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun mooy yéen ñi xamul laaj leen ngeen laaj
kon yow mi xamut waroo yaafus xamoo jàngoo te laajoo loolu moom bokk na ci lu jar a watandiku ndax lépp looy def boo jaaree ci laaj ko ba xam ko bu yàggee di nga nekk koo xam te nii di nga am xam-xam ci lu bari kon loolu lu jar a bàyyi xel mu ne waaye képp koo gis muy jëf nga xam ne kii kat dafa jëm ci topp yàlla bàyyi ay yitteem yëpp dëtmal topp yàlla te nag bi mu koy topp jaarewu ko ci xam dafa jóg rek ne bëgg naa topp yàlla rek jóg dal ci te fexewul ba xam lu nee na la nga xam ne kon kooku ab dof la boo xam te nii nekkut borom xel ndax nit ki moom boo jugoon ne ci ab dëkk nga jëm te dëkk bi nga jëm xamoo fu mu féete xamoo yoon woo fa jëm ku la laaj boo ko waxee li nga def lu la jàppee lu ko wérut kon loolu nekkut lu xam te nii jëfi borom xel la mu ne wa man taxallama ku xam bilaa mu xalli min ci lu dul aji xam mu xaqiqin dëgg-dëgg fa innahu naka moom zu waham boroomu jomte la fajtahidu na ngeen farlu fil xilmi ci xam-xam yaa ixwaan yow sama mbokk wa taatil mawla ak topp yàlla bilaa tawaani ci lu dul jeexee man faatahu ku faat ku bàyyi alxilmu xam-xam ma taaati ànd ak topp yàlla fa saw fa yaxalamu xalsat naa xam dadal mamaati fa faatoo mu wax ni képp koo xam te ni nga jóg ngir xam lu ji na nga xool ku am xam-xam nga dem ci moom xam lu ci moom nit daal boo bëggee ne da ngay wut xam-xam na nga xool ku am xam-xam ku maanu ku am xam-xam dëgg nga dem ci moom wut ci moom xam-xam ndax nit ki kat booy wut xam-xam te fekk koo xam te ni xam-xam bi ngay wut amu ko nga dem di ko wut ci moom yow mi def loolu xamal ne yaa ngi ci juumte ndax nit ki li mu am rek la la maa jox kon booy wut xam-xam na nga tànn koo xam te ni am na xam-xam bu defee xam-xam boobee moom la lay jox ndax boo demee ci amul xam-xam mënu laa jox lu dul li mu amee kon loolu da jar a bàyyi xel mu ne képp koo xam te ni nag wan nga ginnaaw xam-xam wan nga ginnaaw topp yàlla loolu lépp fàtta la mu ne yow moomu def loolu de na nga xam ne xalsat nga rëccu ci sa àdduna njëkk ngay faatu waaye boo faatoo it di nga xam ne wàcc nga loo xam te nii moom nga war a jiital mooy sàkku xam-xam ak jëfe ndax xam-xam ak jëfe ñoo ànd ndax nit ki bu amee xam-xam te jëfewu ko xam-xam boobu daanaka du am njariñ waaye bu amee xam-xam ba pare nag jëfe ko nag boobaa day nekk koo xam te nii xam na ba pare jëfe lim xam kon nit ki daal loolu la war a dundee ci àddunaam mu ne wal yaxtadi ak mooy ray alxaabidu aji jaamu ji bil muttabixiina ca way topp ya li sunnati rasul ñeel sunna sunante bi ahmad al amin kadi kuñ wóolu safiixina kay aji sunu ràmm salla yàlla na dool tedd allahu yàlla alayhi ci moom musalliman mbir mu koy dolli ak wóolu wa kulli man ab képp koo xam te ni waalaa méng na ko man mooy ña nga xam te ni amaru dañuy digale bi taaxati rahmaan ci topp yàlla wahazaru ak ñuy teet mooy ñu wattandikuloo min taaxati seytaan ci topp seytaan sëñ bi wax na ne nit ki nga xam te ni kat da ngay wut ab àndandoo da ngay tànn ab àndandoo ndax àndandoo sa gam mënta ñàkk na ngay ànd ak ñi nga xam te ne dañuy jaamu yàlla tey topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu na ngay ànd ak ñooñee te ñooñu mooy ñan ak képp koo xam te nii rek la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon yaa ngi ci ngeen na nga xool ñooñu def leen ñuy say àndandoo te ñooñu mooy ñi nga xam te ne dañuy digle topp yàlla waaye ñuy tere topp saytaane ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar ne ko alxuraan waxee dañuy digle lu baax tey tere lu bon mu ne booy wut ab àndandoo na nga ànd ak àndandoo yooyee ñi nga xam te ne dañuy topp yàlla waaye di topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye di digle lu baax di tere lu bon nooy booy wut àndandoo na nga tànn àndandoo yooyu ñooñu kat mooy àndandoo yi nga xam te ni ku ànd ak ñoom doo ko rëcc fii ci àdduna doo ko rëcc ëllëg yawmal xiyaam kon loolu jar a bàyyi xel kon dafay mel ni mën nañoo yemale tey suñu jotaay fii muy jotaayu yóbbulu ndaw ñi
ñi nuyu mbokk jullit yëpp di leen siyaare bu baax a baax te di leen jox seen wàccuwaay ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew ñu leen di sant bu baax ci teewaay yi teewlu ñii teewlu jotaay bi di leen wax ne yàlla nañ suñu boon defal dégg ak topp di wax ne in uridu illa al islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéey